bismillah accident yi day bari na lool réew mi quotidien ne diggante Ziguinchor solo lu ko day waaw démb mbir mi tàng na lool juróom-ñetti caay doomu aadama day ñàkk nañ fa seenu bakkan allahu akbar la ilaha illallah maa la ko wax bokk na ca benn bébé boo xam ne day juróom benn weer kese la amoon laa la wax te gis nga accident boobee waaw mook accident ba amoon na ca ba joodi gaye fukki fan ak juróom la waaw foofee juróom benn caay doomu aadama kon ñoo fa ñàkkoon seenu bakkan yéeni kaa gi ne ca Louga gaye Ndakaaru ngooñ waaw ñaari doomu aadama kon ñàkk nañ fa seenu bakkan laa la wax Le Quotidien yéeni kaa gi la Soleil ne ca yoonu usuy ba day waaw juróom benn caay doomu aadama ñoo fa ñàkk seenu bakkan laa la wax la ilaha illallah laas ne li dee bëri na laa la wax bu dee talibaa ngi rey day waaw géej gi tam mi ngi rey de gouverneur Ndakaaru Ndiaye Gueye Diop ci critique yéene kaay ne organisé nañu ab réunion de ak préfet ak sous-préfet waaw ngir xool nag ñi nga xam ne ñoom ñooy lab ci géej gi ni lée ëpp na boog sobli ne waaye ndoxu taw bi tamit def na musiba mbaaba kuma day ca Bargny Armelia waaw nekk ca Sunjub Ngéej ndox maa fa dugg ca biir Armelia ba ay yax daal di kon sulleeku allahu akbar dama ne la askanu Bargny googee day maire ba la ñu tuumal laa la wax am sëkk goo xam ne kon doon na ko fa def waaw moo jur lii ca jamono jooje politicien yaa nga ca Le Soleil yéene kaay ne coowal 94 milliards yi waaw maître El Hadji Diouf daal di ne xam le ne Ousmane Sonko mi lée danañu ko porter plainte laa la wax Le Quotidien yéene kaay ne plainte Ousmane Sonko boobee waaw nga xam ne moom la def Mamour Diallo day waaw maître El Hadji Diouf daal di ne songu laa lay wax ni kii di Sonko ndaxte maître El Hadji Diouf ci tribune yéene kaay nee na Mamour Diallo day dana porter plainte Ousmane Sonko laa la wax maître El Hadji Diouf ci Dakar Times waaw nee na xanaa xamoon leen ne Ousmane Sonko ba muy tuumal kii di Mamour Diallo waaw ci coowal 94 milliards yi moom it daa bëggoon na laal fukk ak benn ci ay milliards maître El Hadji Diouf ci Les Échos yéene kaay ne Ousmane Sonko waaw dañ koo war a teg loxo ba pare dugal ko ci kaso bi ay waay Samba Walfadjri ne Sonko ak Mamour Diallo waaw la guerre des plaintes waaye guerre tamit am na day diggante Mamour Diallo Moustapha Diop élection locale ya la exclusive yéene kaay ne gis nga locale yooyee waaw Mamour Diallo day nee na candidat la barke Rasulullah direct info ne waaye moom Mamour Diallo day ña nekkoon ca moom waaw daw nañ ca Moustapha Diop ka yoroon communication mouvement dolli day ma nga ca maire ba Abbas Sall waaw nee na ñin daal jàpp nañ ne coow li Moustapha Diop la réew mi quotidien ne Mamour Diallo day waaw am na yéene nekk candidat ca mairie bu Louga la ilaha illallah tey maire de Dakar woon critique yéene kaay ne xam nga lan moo bàyyi Khalifa Sall ci kaso bi lée maa la koy waxee waaw Khalifa Sall ca kaso bi nga xam ni kon foofee la ne waaw dama ne la xam na li ko fa bàyyi laa la wax ay condition lañ ko tegal ngir Macky Sall daal di koy gracier condition bu njëkk bi day mooy Khalifa Sall daal wàllum bëgg-bëgg politique am ay ambition ak loolee waaw na bàyyi mu seddu koy bin fii ba 2022 way Samba ñaareelu condition bi day mooy mu ñëw signé benn kayit guy wane ne moom Khalifa bu génnee waaw du topp nguurug Sénégal gi ci coowal caisse d'avance du leen porter plainte da leen di bàyyi ñetteel bi mooy ay avocat am daal di bind daal di ñaan grâce way Samba Moustapha Diakhaté ci 24 heures yéene kay waaw nee na grâce ci boppam kon lañ war a dindi ci mim réew séparation de pouvoir mën a nekk dëgg bàyyi justice bi lay mu déroulé yéene kaay gi ne nguuru Macky Sall gi day ñi ngi ko yanqal nguur gi comme sabar gu tas de exclusive yéene kaay ne Macky Sall moom defantekat la rancunier wala firaaw na la def boppam looloo jaralaay Barthélémy Dias ci réew mi quotidien waaw nee na dialogue politique bi ci boppam kon la nit ñi war a gedd laa la wax looloo dëgg de Alioune Tine daal di nay naqarlu bu baax a baax kaddu yi nga xam ni kon moom la Macky Sall yëkkati ni lée ne bu ko santéeree daal ak bu ko neexee waaw lay baal Khalifa Sall waay Samba Alioune Tine ne mais dama ne li mu wax moom Macky Sall dëgg la waaye loolee kenn du ko wax parce que nguur nag lu mu am doole ba nga yaakaar ne dootul jeex juum nga da lay tàggaleeg sa sago Macky Sall li mu doon xaar mooy Khalifa Sall su ko jébalu laa la wax di ko raamal di ko ñaan Amsatou Sow Sidibé day ci tribune yéene kaay waaw nee na seeti naa Khalifa Sall mi lée ak Adama Gaye waaye ay jàmbaar laa gis ay nit yu gëm yàlla ñu ànd ak dal man nag sama yéene day mooy ñu génnee leen ci kaso bi Amsatou Sow Sidibé yemu ca ndaxte professeur nee na jamono ji nga xam ne moom la ñu nekk nii war naa tax nag ñu xalaat lu baree bari waaye delloo xel ca yàlla ci ñeen fukki fan yi lée kilifa yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi jógee war naa bàyyi xel enquête yéene kaay ne en tout cas Karim Wade day waaw léegi nag moom na boppam gàddaay ga jeex na lam doon tëdd na ko ginnaaw bañ ko gisee ca Kigali ca Rwanda waaw waaye est-ce que ñeme naa ñëw fii ci Sénégal en tout cas Idrissa Seck day waaw xamle woon na ne ab deal international moo am ci diggante nguuru Sénégal gi lée waa Qatar ak njabootu Wade gi Omar Sarr ci l'Observateur waaw nee na man day jàpp ma ne sax am deal am na ci PDS ak Macky waaye Karim Wade daal fu mu toll day xamle ne dafa yor ay dossier bomb yoo xam ne kon ci kaw Macky Sall mi lée ak diggam loo nit ñi ne li mu xam bëri na fekk Karim Wade du ci dara du ci tus réew mi quotidien waaye waa PDS tey génnee nañ communiqué weddi nañ ko nee nañ Karim Wade nekkul benn Rwanda laa la wax te jamono joojee ñuy wax loolee am na ñu ko séen ci benn juma ci benn centre commercial bu mag ca Doha
waaw Karim Wade di julli Le Quotidien yéene kaa ne en tout cas PDS coow li fa am day waaw fi ci kaw njiit la Ziguinchor ak Ndar day Abdoulaye Wade la ñu àndal Vox Populi ne Cheikh Tidiane Seck day ma nekkoon ca cadre ya waaw li mu wax rëy na de nee na Macky Sall seen nañ ko ci kër Abdoulaye Wade bisu tabaski ca ngoon maa la wax li Cheikh Seck nee na wàllum banditisme politique la ñuy def biir PDS te Karim Wade ne damaa yaakaar ne dafa bëggul ku ko wax dëgg loolay dëgg réew mi Quotidien ne coow li am ca PDS day waaw Macky Sall la ñu tuumaal de nee nañ mooy tas PDS de source aané jur ray waaw ci biir PDS Abdoulaye Wade yàgg na koo def de Abdoulaye Wade 1983 waaw daa jékki-jékki rek jël PDS def ko parti fi na laa la wax Fara Ndiaye mi nga xam ne intellectuel la woon waaw ànd ak dal lool ne du ko ca topp Wade ne ko demal ma dem baa bi daal daa xëy rek ne PDS parti libéral de droite Serigne Diop ne ko ñun nag ay intellectuel lañ yaa ngi wàcc yoonu parti bi paf diggante ba yàqu Boubacar Sall Wade ne il faut ñu éliminer ko ngir mën a dugg ci gouvernement wa Abdou Diouf ray Ousmane Ngom ray Idrissa Seck ray Macky ray Omar Sarr termine yéene kaay ne inauguration jumaa Massalikul Jinaan ji day waaw Abdoulaye Wade ak Macky Sall day boo sàgganee danañu fa daje de maa la ko wax parce que Macky Faye nee na am na ci yeneen i président yoo xam ne sax maanaam dinañu dik réew mi Quotidien ne ñetti fanu grève boulanger mburu du am talaata àllarba alxamis mardi taali maa la ko wax Le Témoin yéene kaay ak Libération yéene kaay ne waaja ñu doon wër ca coowal drogue ba day jàpp nañu Ibrahima Thiam ñu naan ko tubéy noonu lay wuyoo doy na waar du doy waar bëgg na doy waar TRV train express régional ba L'Observateur ne dara baaxu ca ana fuñ koy branché ci courant ana déviation ya canal yaa nga ne lay ubbeeku chantier wu TER bi day musiba mbaa ba ko mën ak la jural kon askanu Tëngéej ak Pikine gee moo tax jéppi nañu projet bi de grâce beeg train beeg PDS beeg APR geeg président beeg mburu meeg ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ boo paree mën a tëjal